suñu leçon tey seen Cheikh Saad Bou mu continuer xasidaam bi huwa al abaru ibnul abar ibnil abari ibnil abar barrum ila abil bashar musalsalam miman sajad tuuba li ahlil haramayni xusuux بروضة الأمين من بين كل الثقلين فغابنوا كل بلد يا ليتني كنت ضريح حظ ونبينا صبيح كي يبرأ القلب الجريح بالحسن منه والكمد ndeysaan seen Cheikh Saad Bou mu ne tuuba li ahlil haramayni taxe mu wax ne huwal abaru ibnal abar ibnul abar moom Cheikh Saad Bou mu ne sama maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwal abaru mooy ku baax kii baax rek yonent yàlla Muhammad moo la gën a baax waaye di doomi ñu baax di doomi ku baax moom yonent yàlla Muhammad ñoom ñu nekk doomi ñu baax ibnul abar ñu nekk doomi ñu baax ibnul abar ñu dégg fi ne Seydina Muhammad kii baax moo la gën a baax waaye mbaaxam ga yemul ca moom dafa nekk doomu ñaar ñu baax waaye yemul ca ñoom ñi leen meññ nekk ñoom ñu baax waaye yemul ca ñoom ñi leen meññ ba ay maamaat ñoom ñépp nekk doom ñu baax allahu akbar mu ne googu mbaax barrun mbaax la lii mu ne lii mu lay mbaax gi mu lay wax mu ne barrun ak mbaax la boo xam ne nii dañul ilaa di jëm mbaax gaa ngay jëm ba fan abil bashar ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yépp allahu akbar mu ne baax googu noonu lay jaara ci baay musalsalan di jokkaloo di taftaloo di teglante mbaax ga musta rocceeku musta senn mbaax ga mi man sa jat ba dem ca ka nga xam ne moom lañ doon su jootal kooku mooy yonent yàlla Muhammad kun doon su jootal suñu maam aadama la yàlla waxan malaaka yi asjudu li aadama su jootal leen aadama allahu akbar nga xam ne mbaaxam googu ni ko Muhammadul Bushayri di wax ci taggam boobu nga xam ne moom la téeram boobu nga xam ne moom la tudde al-Hamziya di ci tagg yonent yàlla Muhammad ci biir ma nga naan ko wa badah lil wujudi minka karimu min karimin abauhu kurama allahu akbar ndeysaan ba mujj mbaaxam googu moom lañu ay waajuram ñu ko terale ci teraangu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit dina tedd nit dina amee daraja ci daraja maamam ci daraja baayam waaye Seydina Muhammad ay waajuram dañ leen a teddal ci teddangi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mujj sax teddaanga ga desul ca waajuram ya de desul ca baayam ya de waaye dafa mujj dem ba ca askan ba nazabun ta'zibul ula bi hulahu xalladataha nujumuha jawsa kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu boroom tànne ca la dale ca Ismaila ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay baayam yooyu nga xam ne Haazim yooyu ñuy génne leen ci Xuraysin yooyu ñu génne leen ci Kinaana yooyu ñu génne leen ci min waladi Ismaila
ñoom ñëpp a baax moom yonent yàlla Muhammad waaye mbaax goo gépp nag kan mooy ki nga xam ne moom la ñëpp yi puukaroo du kenn ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. seena Seex Saad Bu mu continuer di way maamam yonent yàlla Muhammad mina tuuba li ahlil haramayni texe de ñeer na ñaari xorom yi di Makka ak Madina dëkk bi nga xam ne suñu boroom da ko xormaal. Makka bi nga xam ne moom la yonent yàlla Muhammad juddoo ak Madina fa nga xam ne foofu lañ denc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lan moo tax texe ñeen leen mu ne ndax ñoom xusu bi rawdatil amin dañ leen a gënale dañ leen a jagleel barabab kañu wóolu di kooku mooy kan di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne texe googu de nekkul ne réew ma dong moo texe waaye texe ga dañoo texe ba gën a texe keneen ku dul ñoom min bayni kullu saqalayni ci diggante nit ak junne ñoom ñëpp de ak fu ñu mën di dëkk ak fu ñu mën di nekk nañu xam ne seen makkaan yooye Makka ak Madina de moo leen gën a tedd ngir lan ngir kan fa denc di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fa xaabanu ba not nañu kulla balad fa xaabanu ba not nañu gën nañoo kawe ëpp nañu doole gën nañoo siiw kullu balad bépp réew not nañu bépp réew ngir kan leen jagleel di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan nga gis Seex na Seex Saad Bu ni bëgg maamam Seydina Muhammad. suñu leçon tey Seex Saad Bu mu continuer xasidaam bi